Bismillahirrahmanirrahim barke borom Tuuba Bismillahirrahmanirrahim muridi xam leen ne Ababakar Sarr majusub la guñu wammat du xam fa muy jaar muridi xam leen ne Ababakar Sarr majusub la guñu wammat du xam fa muy jaar yëngom ba ak dalam ga léppay lasraar tëggam ma ak tabam ma léppay lanwaar gumma gu jébbal tomba gën ci jàccaar du ko ne fii ngay jaar sufuure yor baar bambay borom saxaar gi Babakar Sarr wagoo ma seen bagaas du teggi ab gaar bambay borom saxaar gi Babakar Sarr wagoo ma seen bagaas du teggi ab gaar bambay borom saxaar gi Babakar Sarr wagoo ma seen bagaas du teggi ab gaar majusub yara soobu ba see ngir lan waar buñ dekki woon ba gis ko dolli ko ko waar nankat bu manni dootu tàggoo ki bakkaar majusub bu jeex ci yàlla dootul bakkaar yaa jeex ci Sidi Bamba yaa doyug waar loomal nga fóore yaka saaka laxbaar jaaxal nga nasraan ya lëjël nga laxyaar semmal nga las yaax yay boroomi lasraar góoru muhaajiriina yaa ngi lansaar gàddaay ga seen gàddaay ga Bamba nam saar góoru muhaajiriina yaa ngi lansaar gàddaay ga seen gàddaay ga Bamba nam saar góoru muhaajiriina yaa ngi lansaar gàddaay ga seen gàddaay ga Bamba nam saar yaa donnu kër Seex Anta Sidil Muxtaar wallahi bi tabax niroowul ak maar yaa donnu kër Seex Anta Sidil Muxtaar wallahi bi tabax niroowul ak mbaar jasaaka yàlla fay la yow Sarr yawmal jasaayi karijaalil lansaar jasaaka yàlla fay la yow Sarr yawmal jasaayi karijaalil lansaar amin ya rabbal alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallama subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillah